ko woon am. léegi am na. pour rek je veux dire pour ñi nga xamante ni période fête la ñuy daal di profiter pour def. yokk flambé seen i. prix de transport yokk njëgu transport. voilà ñu ngi noonu. bari na à chaque fois noonu lay demee dañuy profiter. ci fête je ne dis pas que ñëpp koy def nag. non du si ñëpp parce que démb am naa benn xaritu taximan bu bees. dama ko jëloon ñu dem baaxum ma koy nuyu bu baax moom route la nag benn Mamadou Fofana la après naa la expliqué lii tax ma ne benn Mamadou Fofana la non baaxum amul ci koo xam ne nii di bàyyi dara luy dox baaxum ma ngay nuyu bu baax alors taximaan yi du ñëpp nag donc bàyyi leen ci xel bu baax déjà dëkk bi dafa metti koo xam ne la mu yor matul pour yóbbu ko marché mu war a jël taxi dem yow nga laaj ko loo nga xam ne nii jéggi na dayo te mënul dox dem foofu donc yaa ngi koy gën a compliquer tâche bi alors jàpp leen ci bu baax a baax a baax a baax ndax foofu la réew mi toll nuyu naa sama mbokki mool yi nuyu ñëpp ñi nga xam ne waxtu yu jotee dañuy nekk au rendez-vous yéen ñi nekk ci transport en commun yi ci gargot yi ñi nekk seen i kër ñi nekk ci yoonu liggéey bi particulier yi nuyu naa leen bu baax nag di leen wax ne kon yéen kaay tey dañu koy door wax yéen kaay groupe des médias la tribune dafa ñëw ci li nga xam ne moom la ñu doon waxtaanee léegi wàccaay ak tabaski ji parce que léegi actualité la te hymne national la bu ñuy wax wàccaay ak tabaski ji koo si laal koo laaj mu ne metti na tabaski ji góorgóorlu boo laaj même bu dul góorgóorlu sax parce que ñi daan maye ñu si bari mayetuñu ña nga xam ne sax fu mu nekk ni ñoo si daan jàppatuñ si donc jàpp leen ne kon tabaski ren ji tabas crise la ñu ngi doog a nekk tabas crise alors yéen kat nee na fu mu nekk nii góorgóorlu yi dafa mel ni bokkuñu si tabaski ren ji ndax nag li mu laaj dëgg ngir nga participer si tabaski ji ñoom xalaatuñu ko am ndax kuy jooy xar ñu ne boo amee 100 000 sax pour nga am xar dañ koy xoolaat bu baax di nga waxaale ba am ay laa si gémmañ alors tey jii ñu ne saagu pombiteer bi saagu pombiteer bi jóge na ci 4000 léegi daanaka mi ngi ci ñaari junni donc 9500 boole ci transport ba ngay jël ci taxi bi donc nag kon saagu pombiteer mën na la dikkee lu ëpp kon ñaari junni ndax bul fàtte ne taxi bi da nga ko ciy boole kilogramme soble bi yokku na dafa sax doublé li nga xam ne mooy laaj bi dañu koy soxla lool ci tabaski ji yokku na soble si ñetti yoon kay la dañu ko triplé bu fekkoon 1000 francs la doon jël léegi mi ngi si juróom-benni téeméer donc 3000 li nga xam ne soxla nañu ko lool mu di pombiteer yokku na soble si soxla nañu ko lool ci li nga xam ne mooy tabaski ji yokku na bien boo ngeen xam ne kon ñu bëri dañu nër jël seen yàpp rek lakk teg boo amee xorom suy si xam naa xorom yokkuwul wala bu yokku yi tax koo dem marine du am daggu soble daggu transum soble moom fajat gi fajatu soble googu de boo xefee lépp dafa yokku taxicar yooyu gis nañ ñoo dicté seen i loi mu mel ni nag askan wi dañu obligé rek di subir consommateurs yi ndax autorités yi daanaka ñoom liñ ci man bariwul yéenekaay bi tey gëstu bu yaatu la si def di yéenekaay groupe des médias yéenekaay bi ñëw na ci également troisième mandat bi nga xam ne ñu ngi koy laam-laam am taxaw seen la si def ñu gis ne kon ña nga xam ne ñooy promoteurs yi maanaam ñi taxaw de dañu bëgg am troisième mandat ak képp nga xam ne nii da ngay dëggal seen i kàddu ay taalkatu réew ngeen pyromane ngeen du samay kàddu yéen kaay bee si def ak taxaw seetlu jëm ci Charles Émile Abdou Cissé moom troisième mandat boobee sax moom mu ngay xam ne ne kon wax fa dëgg neex yàlla bokkatu si ñiy taxaw di ko encouragé waaye yéen kaay bi si lu mu gën a ñëw moo di Babacar Ba bu forum du justiciable ñoom nag dañu xam ne kon Ousmane Sonko démb kàddu yo mu yëkkati ba mu doon dem di seeti ji njabootu ña nga xam ne ñoo faatoon ci manifestation yi Yewwi Askan Wi mujj yi moom di jëm ci nee na président Macky Sall dafa bañ waa Casamance ak yeneen kàddu yo mu ca teg Babacar Ba nee na neexul ba neex mais Ousmane Sonko il faut ñu wax ak moom il faut ñu wax ak moom ndax yenn kàddu yi boo amee sañ-sañ di ko yëkkati fii ci réewum Sénégal ak Casamance fi mu toll ci Sénégal ak xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex ba jàmm dellu si waat ci diwaanu Casamance tey mu am sañ-sañu yëkkati yéen kàddu kon jàmm taxu koo jóg kon nag ñoom waa forum du justiciable ñu ngay xamal Casamance ñi ngay xamal kon Ousmane Sonko faw nag waa koñ ba waxaat moom wala ay soppeem waxaat moom wala cellule de communication waxaat moom ndax na muy communiquer du def lu dul yee ak fitna te bu ñu fàttali ko Rwanda génocide ba wàllu boo di compté moo ko fandi woon wàllum waaso donc nag diggante Casamance Sénégal benn la donc Casamance mooy Sénégal Sénégal mooy Casamance benn la kenn benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar loolu la Babacar Ba di fàttali Ousmane Sonko ci yéenekaay bi ba tey ñëw na ci Vox Populi ñëw ci forum du justiciable tey ji nag dafa ne kaddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko ci Casamance nee na nag neexul ba neex waaye uwa la kaddu yooyu uwa la loxo dar na gémmiñ ci Ousmane Sonko ndax moom yéenekaay bi nee na faw ñu bàyyi xel bu baax na Ousmane Sonko kaddu yooyu mu yëkkati moom nag ci boppam na jàpp ni lu nekk mën naa juddu ci kaddu yooyee te nag ay du yem ci bopp borom Sénégal Casamance benn bopp la
donc ni Dakar amee ci biir Casamance Thiès am ni Dakar amee kon ci biir Sénégal Thiès am ci biir Sénégal noonu la Casamance nekkee ci biir Sénégal donc benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar te yenn kaddu yi nag dañu jàpp ne la mu sa jublu moom du lenn lu dul tas réew mi loolu mooy ay kaddu yu forum du justiciable ñoo ko tënk nag ci benn bataaxal du samay kaddu ñoom ñoo ko xamle waaye jàppale ne it ba tey ci kaddu ya nga xam ne ci Ousmane Sonko daf ko yëkkati yéenekaay bii di le mandat daf si ñëw les vérités crues de Souleymane Ndiaye moom nag yëkkati na ay kaddu teg ko ci ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko di nga xamal ne kaddu yu nga yëkkati en tout cas bépp autorité wala bépp politique bu responsable waroo ko mën a yëkkati képp nga xam ne jàmm moo la tax a jóg waroo ko mën a yëkkati Souleymane Ndiaye noonu la tontu Ousmane Sonko ba tey ci kaddu yooyu jàppale ne kon yéenekaay bii di Dakar Times daf ci ñëw nee na nag bu ñu sukkandikoo ci waa forum du justiciable nee nañ kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko moom la yëkkati waa MFDC ñoom ñi nga xam ne ñoo sooke woon guerre ba mooy fipp yi ku ci mel ni kon Sidi Badji Salif Sadio Atout Badiate mas ñoo yëkkati sa kàddu yi mel noonu mas ñoo yëkkati kàddu yi ñaawe noonu kon pourquoi Ousmane Sonko di ko yëkkati looloo tax waa forum du justiciable di condamné kàddu yooyee nga xam ne yëkkati ne ko nee nañ nag accident làmmiñ rek lañ ko mën a jàppee donc wax bal la bu xësee ba génn rek maanaam mën na jam donc ñoom waa forum du justiciable nag ñu ngi koy fàttali ne kon ngalawaay na dellu siwaat bu baax ndax yenn kàddu yi warees na ko mën a ñàkk yëkkati ndax kàddu yooyee responsable dëgg du ko génne ñu boo ma mënee andi l'évidence ci beneen côté bi dina ci baax ñu jàll ba tey ci yéenekaay yi parce que sànq maa ngi woon ci Vox Populi mu am lu am solo lu nga xam ne dikkaat na si boo ma mënee jox l'évidence ci beneen côté bi maam si di voilà l'évidence avant ñu dem ci l'évidence Walfu Quotidien dafa ñëw ci rénovation édifice religieux à Ziguinchor defaraatu bërëbu jaamukaay yàlla yi dafa mel ni mu ngay jur coow nag te coow loolee nekkul ci avantage Ousmane Sonko yéenekaay bi ñëw na ci ba tey l'évidence dafa ñëw ci Sonko boude le mouton offert par Doudou Ka yéenekaay bi daf ci ñëw alors loolu nag samp naa ci laaj dinaa ko laaj Pape Sidi Koli bu AIBD moom bu ki nga xam rek moom mooy Doudou Ka moom waayam la alors Ousmane Sonko nee nañu comme te Doudou Ka dafay faral di joxe at mu jot dafay yóbbu ay xar may ko ñi nga xam ne mooy ñu bëri ñu nekk foofee sa diwaan ba alors daan jox xel également maire ba fa nekk alors ren ji mu def comme d'habitude jël xaram yóbbu ci maire ba nga xam ne moom moo fa nekk waaye nag xar ma ci boppam nee nañ dañ ko koo delloo moom Doudou Ka nee nañ bu ñu sukkandikoo ci l'évidence nee na Ousmane Sonko bëggul xar ma daf ko koo delloo alors lu jàmm-jàmm ko gën donc cadeau bu mu ko doon jox la daf ko delloo cadeau mu ngook ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy le vrai journal alors coalition Aar Sénégal législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ñi nga xam ne ñoo waa Aar Sénégal ku ci mel ni Abdourahmane Diouf Thierno Bocoum ak yeneen ñi jàppale ne nag nee na ñuy lan la ñuy peser ani ñoom lan la ñuy peser ci arène politique bi yéenekaay bi samp na ci aw laaj wàccaayu tabaski ji le vrai journal ñëw na ci ak ñi nga xam ne ñooy génn Dakar parce que nag tabaski bi waaj ñëw daanaka Dakar kenn du fi des alors ñii di dem di def tabaski ji village nag l'accident yi tàmbali na donc daw nànk fexe leen ba daw nànk rek parce que daw nànk yegg fa nga jëm yaakaar naa ne moom moo gën que ngeen di paraxee déjà accident am na fa ba am ñu sa ñàkk seen bakken donc nañu daw nànk rek ñu jàll ci secours yi nga xam ne dañ koy faral di jox néew di doole ci wàccaayu tabaski ji le Témoin def si ñëw nee na ndekete neexul ba neex waaye mbir yi ay dóor la ndax nag la ñuy déclaré ak la ñuy jox ñi nga xam ne ñooy faqiir yi wala néew di doole noonu lañ ko mën a tuddee du benn ndax la ca ëpp seen gafa la jëm donc yéenekaay bi dikk na si Birahim Seck mu ngi koy ñaawlu Amadou Sène ñaa nee na nag boo seetee ba si biir yoon waroon na ci gën a mën a def ay jéego ndax nag boo seetee ba ci biir amul benn fondement juridique bu nga xam ne nii mën na tax loole ñu mën cee topp nit wala lu ñu xeetoo alors Sud Quotidien ci la ñuy jàll sànq ñu ngi doon laaj ci ñooñu lan la ñuy pëje ci arène politique bi waaye nag soo moytul sunu 14e législature bi nga xam ne foofu la ñu dëgmal casting bi dina bëri ñoo xam ne kenn xamu leen de dina bëri ay député yu nga xam ne nii kenn xamu leen donc yéenekaay bi dikk na ci législature yu nga xam ne nii à haut risque donc ñu si bëri duñ leen xam suicide à Thiaroye Minam Fatima Diop mii de jàppale nañ seen njàmpe kër la jël daal di xaru lu ko metti nag am na yéenekaay bu nga xam ne da siy ñëwaat ñu jàll ci li waral kon Boniface Ndong ak fédération bi Seybatas Boniface Ndong bu basket bi Seybatas nee nañ Youssou Ndoye dafa waxoon na waa fédération bi ne leen tant que Boniface mi ngi fi
man dootuma ñëwati ci sélection bi loolu na leer li ko metti nag du lenn lu dul moom Boniface nee na respecté wul fédération bi respecté wul équipe bi nga xam ne moom la doon diriger ndax après afro basket bi ak seen ak lajjate gi jàppale na moom dafa ñibbi directement États-Unis jaarul sax ñëwaatul sax Sénégal kon faalew leen ba noppi it Maurice Ndour nee na moom dafa xamle woon ni tant que Boniface mi ngi ci bopp fédération mi ngi ci équipe bi moom ci boppam dootul nangooti ñëw ci équipe nationale bi alors loolu bokk na ci li nga xam ne nee nañu moo tax ñu maanaam moom ñu tàqale ko ki nga xam ne mooy Boniface Ndong Omar Sy tête de liste nationale suppléant bu Yewwi Askan Wi jur na coow kàddu yi jur na coow ndax nee nañu bokkul woon si ña ñu njëkkoon tànn kon ani lu waral kon ñu def ko tête de liste yéenekaay bii di Source A ñëw na si ñu jàll ci li nga xam ne rek moom moo di l'Observateur Yewwi dérapage verbal sa bi ñoo na ndax kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko l'Observateur nee na dérapage la accident làmmeñ la donc nag dérapage boobee nee na loolu tax na nag bu daal di ñàkk nord ak sud ndax ay kàddu la yu nga xam ne nii Ousmane Sonko ba mu ko yëkkatee jur na coow te nag nee nañu lu nekk mën na see juddoo foofee sa diwaanu Casamance donc nag moom Aminata Touré nee na c'est totalement irresponsable donc ku responsable yëkkati yooyu la kàddu Aïda Mbodj nag nee na Ousmane Sonko dañu ko singali nañu bàyyi jàmbur doomu jàmbur la bàyyi leen jàmbur ndax nag nguur gi fi nekk nii dafa jël rek Ousmane Sonko yëy ko te koo yàbbi nee na nañ bàyyi jàmbur moom président Aïda Mbodj moom moo ko xamle alors ci yéenekaay bi ñëw ci président Macky Sall législative yi moom ak mbégte la am ci na nga xam ne rek dinañ ko amal ci waxtu ba nga xam ne moom la ñu ko jàpp date ba ñu ko jàpp moom nag dafa mbégte la ciy am ndax gis na ne kon nag neexul ba neex amul dara lu ñu fi mën a delloowaat di ko yóbbu ci beneen yoon donc comme te tëgg nañu ko tëgg rek waaw lu mu ci mënti doon sëgg bëre rek suicide sa Caaroy Minam ab ndaw la mooy li woon sànq rek 18 ans la am dafa xaru seen jàmpe kër la jël takk sa baat ba ani lan moo tax dafa am doom mère célibataire la si 18 ans alors à chaque fois ñuy teg si kawam ay kàddu yu nga xam ne ni ñagas na lool mu dem ba muñu kaayam yegg si daj dëpp gi mënatu ko muñ et puis mu préféré xaru mairie bu Dakar la ñu koy jeexalee parce que 8h04 mairie bu Dakar dafa am ay agents yu nga xam ne ni ay conseillers lañ léegi ay agents municipaux la ñu woon mais léegi ay conseillers la ñu léegi kii nga xam ne mooy Barthélémy Dias nee na leen faw ngeen tànn nag cumul de fonction mënul ne soit da ngeen di resté nekk ay conseillers ay élus wala ngeen resté ay agents continuer di liggéey ci ba en tout cas yoon nangu ko moom. waaw donc cumul bi ci boppam conseiller nekk agent municipal. yéenekaay bi dikk na sa voilà loolu moom la Barthélémy Dias wax faw ngeen tànn benn nekk ay conseiller wala da ngeen nekk agent conseiller nag doo fayeeku nekk agent de moo gën moom tey fayeeku. conseiller doo fayeeku conseiller laaj ñu ko ñun conseiller da ngay dem nii rek de donc di wax daal rek mën na jël comme député yi sax au moins nga am indemnité de déplacement mais nag ko di wax conseiller yow yaa tànn pour taxawal sa population. ah oui yaa fa nekk sa waa koñ donc loolu leen wax tànn leen rek tànn sa bu la neex entre conseiller ak agent waaw voilà kon nag Yacine. merci Mambé nañ dem ci xibaar yi foofa na mu dem directement. ayca bokk na ci li ci gën a fës ci xibaaru juróom-ñetti waxtu yi te gënoon a fës d'ailleurs ci revue de presse bi moo di kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko daal dina ko yëkkati jëmale ko ci njiitu réew bi di Macky Sall ak ñii di waa Casamance. forum de justiciable de Boubacar Ba nee na Ousmane Sonko kàddu yooyu mu yëkkati la mu wax tegu ko fenn ab uwa la dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo. ca Saint-Louis gendarmerie nationale moom daal dinay teg benn gaalu looca boo xam ne ma nga doon jëm di màngaani yeboon nag ay xale dinañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo incha allah. lycée Ousmane Sembène xale ba nga xam te ne nii nag moom moo defoon salfaaña li di classe ba moom ma nga ca Ndugu Siin conseil de discipline ba nag nee na xale yi yëpp nga xam te ne nii laale nañ ci mbir moom le nañ leen dàkk xibaaru tàggat yaram bàyyi ma antu mbub revue de